عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا يا أخي يا منكي أكثر من جيه والمسؤولين من أنا على خير أجل علي لأنني مش مفاجئين حتى كمان يشي جوان يجوع وحمدنا أزور أبو تلبس من كمان قسم على والآدي وحبب يا مشاركين لي أبو مشكونا أجب سالي بسي من حسن دي محمد وغلف لي فاقن بنا سمعنا بكم وسمعكم يا رحمة الحمد آمين سمعكم وطعبه شريف قمنا modu amna turon lacc biir waxtan wowe ni kan le bu dig sa bop leral waxane bu ci wone mana jeriñu bu tuddu ci waaw ba waxane koy wuur ma nga dem ci da sar waaw xamna amna definition da sar kon mom tax leral wa bo demé ci ci tere cheikh sarukh ba qawaidu tasawuf mang cey tragal lo gaay doga jog ci taso di leer ci kutubi al imam al-buni kitab al imam al-buni ndax amna ay lent yo xamantene ne kon maga ci kon ci mbium leer sar ni nga xamne non lañu jaxaso ak jinni ما استخدام الجني ولا ما جسوي ولا ما جاء ولا ما جاء من تيمية رحمة الله أنا تفهم نجيب مسيح نيو نيو خم دان استخدام الجني استخدام الجني كيلو باخ فما بين استخدام الجني بخم نتاي ولا استخدام الجني موي أفاري ديك يو نيوم دعند يسارتنت nga liggéeyal leen ci lu bon ñu liggéeyal leen ci la nga bëgg ñu lay jëfloo ci yoo xam ne dafa xaram ñu lay sobeek ak yu xaram ñàkk a jaamu yàlla ak bokkaale ay yu mbir yu bari yoo xam ne dañ ko kii loola nga xam ne sax boo demee ci hôpital si téere yi tuux yi amna ci amna ci istikhdamu ibisa nga gis amna ci ay yo xamne dara la wala ngo amali bi soye def ay jigen ak yi gor ñoy tew ko ba nan sangara di jaxaso lolo moy tax ci amali bi man na amna ci yo xamne dañuy boy alquran ak tu jinne da bi na la nak mom maytu ko nak lolu man na kiver la waaw nga xamanteni tene mom amna ci trox yo xamne lo gëna tak mu gëna bax lo gëna tak manam mu gën la joxe ci sita lol kuy tour yi manay tere mi ci man cheikh khan wala cheikh ahmar khadima ak téré tu tuk yi rek mom bo ci dugg rek dañu am ci yo xamné ak jabar ma nga tuddé jabar ngir bon gi jabar mom ñu ko tuddé rek mom définition bi mom moy lu bon bu dé nak dañu wax nak né la sar mom da bolé dafa walu gu bon am walu gu bax légui ci nak ko koy def bo yéxé man nga dem dugg ci walu go bon nga te do ko yek man na am wala nga yek koy moy sa intérêt waaw nga xamantene kon nga xamne nga xamne ne kon budé tay dañu wax ne la sar mo amna ay tuya rek yoy ak na nga xamne dañ koy jëfëndiko yo xamne mom ci ay amna ay trox yu bax yoy mom dara neeku ci la misal rek amna ko madan ke iblis ay doomu jigal yi doom ñent la seen bëkk neeku ba tour ci sangam la boko de boko liggéele woko liggéew ay bis mu andi la doom ya da tanal ko la ci neex da nako sunu sey ak mom bo sey ak mom lo bëggam ko
amna ci ay istixdamat yo xamni yalla dina yalla istixdam bi kefer la istixdam bi islam la ay yatu yoy la yoy nga xamne nak mo am yu bon yoyu yoy lay tuddé yi nga xamne ku ci dugg mom ku ko bëgg wo ci mom nga ca dugg xamne mo ne mom da ngay mubbo islam bo nopi te ak kefer mo ray ci bi ci teunk mo kon da nga mu do amana ko lay yag ci ben émission bi nga xam yag na daaw la ko do yu té nga am ci do am so na xamna ko dara top do ay amana wax la ni xam dara na señ bi manam do way so top manam bo wax bo yoy kon yag na wa ko ak no kon la ci ci na xam bu gay ko so.